boo jógee Sénégal ñëw bitim réew tubaab yi di la tuxuloo mon frère tuxal. boo jógee bitim réew wala boog boo jógee Sénégal ñëw bitim réew tubaab yi di la naan loo mon frère naanal ba màndi. ci vidéo bi dinaa la wax pourquoi. mon frère dafa am benn détail bu ndaw bu ma la bëgg a fàttali ci sa bopp. yow yaay sëtub jigéenu Talaatay Ndeer mooy jigéen ya nga xam ne bañ wala boog bañ gàcce ñoo taxoon ñu dugg ci néeg taal seen bopp. mon frère yow yaay sëtub Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob jàmbaar jooju nga xam ne bi mu dajeeg Sëriñ Tuubaa li ko Sëriñ Tuubaa wax mooy toogal fii dinaa la aar dinaa la protéger ba kenn du mën ci yow dara. mu ne ko li nga wax yépp dëgg la nag waaye sama ngor ak sama fit ak sama njàmbaar permettre ma may toog di wane ginnaaw wala may bàyyi sama loxo. mon frère góor googu bañ moo tax mu dem songu tubaab yi xeex ak ñoom ba joxe bakkanam. mon frère yow yaay sëtub Cheikh Ahmadou Bamba góor googu nga xam ne bañ moo taxoon juróom-ñaari at mu nekk ko ci àll bi nekk ci biir noon yi bis bu nekk ñu koy teg ay nattu waaye saa su natt yi di ñëwee rek di gën di metti di gën di tar muy gën di bañ rek. mon frère yow yaay sëtub Seydina Limaamu Laay ba ko noon ya sonalee xam nga fa la mujjee mon frère dàq géej ga randu. mon frère bañ doo nga tax Seydina Limaamu Laay dàq géej ga. mon frère yow yaay sëtub Alburi Ngoone Laatiir Jóob. mon frère yow yaay sëtub Cheikh Anta Jóob. yow yaay sëtub Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. mon frère ñi ma fi tudd yépp bu fekkee say ay maam lañu te ñoom ñépp bañ tax ñu joxe seen bakkan xam nga ne tux waru la, xam nga ne naan waru la, xam nga ne yor beneen jikko budul jom fulla ak ngor waru la. ci commencement vidéo bi nag dama leen nga tux bu fekkee ne ñii ma fi tudd duñu say maam, bu fekkee ñii ma fi tudd représenté wuñu dara ci yow, fa lillahi alhamd mën nga def lu la neex. mais bu fekkee ñii ma fi tudd am nañ benn jeexit bu ndaw a ndaw ci sa dund, sa comportement bi nga war a njëkk a yor mooy dëgër bopp ci sa ay valeur ba kenn du ko changer, dëgër bopp ci sa ay culture ba kenn du ko changer, dëgër bopp aussi ci ngëm-ngëm bi nga xamante ne da nga koo am ci sa diina ba kenn du ko changer. bu fekkee ne nag da nga ñëw bitim réew foog ne boo tuxul comme ni tubaab bi di tuxee doo bokk, yaa ngi nax sa bopp. wala naanoo comme ni tubaab bi di naanee doo bokk, yaa ngi nax sa bopp. dafa am ñett nag, muy li nga bokk, li ñu la boole ak li nga xamante ne da nga koo fekk. li nga xamante ne da nga caa bokk mon frère am nga ci cër, ku la jox ca cër am nga ca cër, ku la ko joxul aussi am nga ca cër. li nga xamante ne dañ la caa boole da nga koo bokk ak i nit, xamal fa nga ca yem. waaye li nga xamante ne da nga koo fekk seetaan dong nga ca war a am, ndax sab yoon nekku ca, fekk rek moo la ca boole. kon mon frère képp ku la bëgg a jëfloo jëf joo xamante ne wuute na ak say valeur, fàttalikul yow yaay kan, fàttalikul fan nga jóge, fàttalikul ñan ñooy sa maam, fàttalikul ngor, fulla ak jom ak fit bi nga xamante ne moo nekkoon ci say maam. une fois que ne yaa ngi gravé loolu ci sa xol rek, kenn ci àdduna mënu la changer, te kenn ci àdduna mënu la jaarloo ci yoon boo xamante ne ëllëg yoon booy rëccu lay doon. lii mooy vidéo bi nga xamante ne moom laa lay andi doon tey. bu fekkee aussi am nga ci beneen gis-gis bu la neexee mën nga ko partager ci commentaire yi. Grazie mille, a tutti quanti.